بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ndokkeel ñu ngi leen di siyaara ci bés bi nga xam ne bésu korite la ci weer wi nga xam ne mooy sax ramadan al mubarak bi nga xam ne génne nañ ko di ñaax bokki jullit yëpp ci ñi baloo ante àq ci bés bi parce que yàlla daf ñuy bind borom mën nga koo tooñ nga jéggal ko waaye yàlla mënulaa jéggal xàq yoo xam ne dafa jógee ci yow ak sa moroom yàlla mënta jéggale xàq jooja bépp xàq boo xam ne yoreel nga ko sa moroom wala sa dëkkandoor xàq boobu moom rek moo la ko mën a jéggal moo taxoon yonent bi jàngal ñu ci benn hadis radiyallahu sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibril daan na ñëw ci man dama dénk dëkkandoor ba ma yaakaar ne dëkkandoor bu génne xadina moroomu dëkkandooram daf ko war a donn mu ne yoosi ni jibril bil jaari xataa sannantu annahu sayuwarisahu kon nga gis ne dëkkandoor lu foor la wolof njaay daay wax ne sax balaa ngay xuut makkaan na nga xuut dëkkandoor njëkk kon su bés bi ñëwee nañ baloo xante xàq soo mënta dox dem ci say kër xarit say bokk nga jël sa téléphone woo leen na leen baal ma xàq këla xin ne baal ma xàq am na xàq ju doxoon seen diggante joo xam ne yow xañ na xamula ko xoon xañ na moom itam xamutoon ko waaye su ngeen jokkoo xante kenn ku ne baloo xante xàq moromam rek yàlla loolu xàq jooja dafa effacé wu su ko defee boo ko boolee koor gi nga xam ñi génnee nga xam ne dafa mel ni saa suñ toogee ci bisu korite rek kenn ku nekk ci ñun mel na ni ker bam juddoo ci ndeyam benn amatul benn bàkkaar dara taqatu ko ci sobe dara taqatu ko ci tilim ci digganteem ak boromam kon su fekkee balu nga xàq say bokk ak say dëkkandoor itam loolu day nekk loo xam ne dafay gën a rafet kon ñu ngi leen koy dénk di ko dénk suñu bopp yal na yàlla dimbal leen ci te yàlla may ñi xeet guñ nangu yàlla nañ ko xoor ay xati xat saa suñ ko xooree yàlla nañu ko yàlla nangul ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu ñu ngi leen di bal xàq yéen ñëpp baal nañ leen xàq yéen ñëpp wasalaam. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق.